القرآن كلام الله ما أرواه ما أحلاه ما أصدقه ما أعذبه ما أجمله ما أبهاه القرآن كلام الله ما أرواه ما أحلاه الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على مجمع شؤونه وحقيقة كنه سره سيدنا ومولانا محمد بهجة الكون وديائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci wàllu nidaatu rahman tabarakallahu tey ñi ngi ci an nidaau thalith wa arbaun mooy ñeen fukkeeli wooteeb yàlla ak ñett ci téeréem bu tedd bu sell bile mu ci woo way gëm ñi yaa ngi fekk nidaau boobu ca suratul maida ci aaya 106 jëm ba 107 yàlla di ci wax suñ borom ne yaa ayyuha alladina amanu shahadatu baynikum ida xadara ahadakum almawtu xiina alwasiyati ithnaani sawa adlin minkum aw axaraani min gayrikum in antum darabtum fi l ardi fa asaabatkum musibatul mawti taxbisuunahuma min ba'di salawaati fa yuqsimaani billahi in irtabtum laa nashtari bihi samanan walaw kaana daa qurba aaya jooju junjaloon naa la démb ci waxtu wi ne la mooy aaya ji gën a naqaree firi ci alquran mufassiruna yëpp ci dëppoo mooy aaya ji gën a naqaree li'raab ci alquran ulamaawu nuxaat yëpp ci dëppoo mooy aaya ji gën a naqaree lijjanti ci ay maanaam ngir ràbbaloo ak dugalante gi nga xam ne dugalante nag ko te loolu tamit ulamaawu yëpp ci dëppoo muy aaya joo xam ne dafa am sababu nusul bi dafa amoon ñetti commerçant ñaari commerçant yëpp ay nasaraan lañ benn commerçant bi di ab jullit ñaari nasaraan ya kenn ka mu tuddoon Tamim ad-Daariyu booba tuuba gutoon ak mbokkam ma ñu koy tuddee Adiyu ci diine nasaraan lañ nekkoon ñi ànd ak seen benn xarit boo xam ne jullit lañu koy tuddee bu doylu
di mbaa yàllaam Omar ibnul Aasi as-Sahmiyu ñoom ñett ñi ñi ànd jëm Saam tabaarakallaahu yore marchandise mu ñuy jaay yàlla dogal bi ñu demee ba ci yoon jullit bii di Budaylu feebar daane ko bu mu xóolootul boppam. nit ku nekk feebar bi lay dugg war laa yóbbu àllaaxira bu la duggee rek da nga ko yëg doo ko waxal kenn yaa koy waxal sa bopp ne feebar bii du mu ci jug bi mu xóolootul boppam te ñaar ñi mu ànd ak xóoluwut leen ñoom ak ñoo bokk nekk ci marché bi te boo ko nekkat ci marché bi bu jubee da nga xam bu jubut da nga xam mu peese leen nu mu leen peese mooy marchandise mi yëpp la bind ak benn bu ci nekk lam war a mën a jar bi mu ko bindee def ko ci benn bataaxal muy benn këyit muy benn leetar dugal ko ci biir marchandise mi te ñoom gisuñu ko mu ne leen xóoluwuma sama bopp feebar bi yaakaaruma ma jug ci waaye lu mën a am su fekkee deenaa rek jëlal leen ma marchandise mi ngeen yóbbu ko ca sama sang ba Omar ibnul Aasi as-Sahmiyu ñoom yàlla dogal mu dee moom Budaylu bi mu dee nag ñoom ñaar ñooñu di ay nasaraan kenn ki tudd Tamimu Daariyu kenn ki tudd Adiyu ñu kompaloo sàcc ca benn bool boo xam ne boolu wurus la ñu doronkee ko xaalis wala boolu xaalis ñu doronkee ko wurus nga xam ne la ca nekk ci wurus dana mat 300 goros mu ne leen moom nag fekk bind na bool bi ak prix bi mu war a mën a jar lépp ci biir leetar bi moom daal marchandise mi bàyyiwul dara kaas yaag bool yaag super yaag lépp la bind benn bu ne mu ne lii lay war a mën a jar moom nag mu bind ci bool boobu di boolu xaalis ñi doron ko wurus lu tolloog 300 goros mu ne leen mën naa jar valeuram bi junney dinaar lay jar mu wax ko ci leetar bi Omar ibnul Aasi léegi nag ñoom ñaari nasaraan yooyu kompaloo sàcc bool ba dem jaayi ko Makka ci junney dinaar ba ñu demee la des ca marchandise ma yëpp ñi jox ko Omar ibnul Aasi waaye booba ñoom xamuñu woon ne góor gi def na leetar ci biir marchandise bi te maanaam da cee bind marchandise ma lépp somba ak lu mu war a mën a jar bañ demee jox ko Omar ibnul Aasi dajji marchandise ma di vérifier ba gis leetar ba mu gisee leetar ba daal catalogue la boo xam ne mbooleem bagage yi ak seen prix moo ca ne mu jàng ko di xool di génnee di jàng xool di génnee mu yëg ne daal manqué na benn bool bu war a mën a jar junney dinaar te loolu boo ko doon évaluer ci suñ jamono ji de xaalis bu bëri la ndax benn dinaar bu nekk 100 000 francs yu manqué tuuti la actuellement ndax rubu dinaar mi ngi ci 23000 23000 nag fois 4 lu mu la jox moo tolloog ab dinaar 100 000 francs yi tuutee ko manqué loolu nag fois 1000 ñaata la xaalis bu dul jeex la soo ko yóbboo daanaka mu bëgg laa yóbbu ci lu jege 20 millions moom kii ba seeraay ba bool ba léegi nag ñoom waa ji Omar ibnul Aasi xool gis ne am na bool bu manqué mu leen di peese moom tamit di leen laaj ne waaw seen mbokk mi jox leen marchandise mi waaw moom xanaa ci feebaram bi da cee fere jënd ci jël dara ci bagaasam yi jaay ko fajoo ko ñu ne ko déedéet moom kay sonnuta sax dem hôpital feebar bi ni mu ko tëralee rek ni la ko reyee kenn seetul ko jëndul ordonnance sax mu ne kon baax na mu ne leen ñaareel bi waaw seen mbokk mi xanaa dafa dem ba ca ba mu jëndee marchandise mi war a jëm Saam
di ko jaay dafa jaar ci marché am lum ca sonn jaay lu ngeen yëgut ñu ne ko déedéet ñoo jëndandoor sonn gu ñoo dem sax ci marché ba ci yoon wi ci la ko feebar bi attaqué ci la ko rey ndeketoo ñoom ñi ngi tontu seen bopp te fekk yëguñu ko mu ne leen waaw kon nag marchandise mi mu jox leen dafa cee dugalaale ab leetar baa ngi nii mbooleem bagage yi ci nekkoon xool nañ ko vérifié ko benn bool bu war a mën a jar junni dinaar moo ci manqué te boobu gisuñu ko ñoom tamit ñi taxaw gëñ ci yàlla ne wallahi lii rek la ñu joxoon lii rek tamit lañ leen andil jaayuñ ci sàccuñ ci waruñ ci Omar ibnul Aas dem kalaame leen ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bam leen ca kalaame yonantu bi xoolu leen ñu ñëw ne foog ngeen gëñ ga nag mi ngi nekk gannaaw julleeg tàkkusaan ndax ngir xiisal ngëñ la tàkkusaan mooy salaatul wusta di julli gi gën ci julli moo tax alquran ba ne xaafizu ala salawaati julli yëpp dugg mu ne wa salaatil wusta def atful xaas alal am moom ngay dégg nag mu ne min baadi salaati googa mu ngi ci julli gannaaw julleeg tàkkusaan ndax ngëñ dañuy bëgg ñu dàkk waxtu wa gën a foor ci waxtu yi te ñu koy defee ca place ya gën a foor ca dëkk ba place yi ca gën a foor nag mooy jumaa yi yàlla yi ñu taxaw fa minbar ba fa imaam jay taxaw di xutba wala ca mihrab ba waaje gëñ su boobaa ñaar yooyu dana am lu mu war a mën a def ci xelam ba bu bëggoon a fen dana sàmmanteeg waxtu wa sàmmanteeg barab ba waaye léeg-léeg nit ñi seen ak ñeme yàlla ñaar yooyu yëpp seen yoon nekku ci kon gis nga bëgg alal ak client lekkaal li jàmbur yi jël ngëñ di ko dëgërloo te fekk li ngay wax yaa gën a yëg ne da ngay kàcc lu fi yàgg la ñu jàll bi ku gëñ ne daal marchandise mi lii rekk la woon yàlla wàccee aaya ja weer leen gannaaw si gi ci la Tamiimu Daari tu ne lii de bañ koy def ñun rek ka fa nekkoon moom ba mu tuubee nag lijjanti 5 téeméeri dinaar dem ci Omar ibnul Aas jébbal ko ne ko neexut ba neexut mais alquran li waxay dëgg de ñun ñaar a kompaloo woon sàcc ko de jaayee nañ ko 1,000 dinaar man nag sama wàlla ngi sama 5 téeméer a ngi nii dem leen ngeen topp addiyu 5 téeméer yam leen lekkoon man lii laa lekkoon li ma lekkoon daal jox naa leen ko dugg ci lislaam nag moom nag loolu lay wax si nii aaya ji looloo ko tax a jóg muy aaya joo xam ne tabaarakallaahu wax naa la ko bokk na ci aayaat yi gën a naqaree firi ci alquran bokk na ci aayaat yi nga xam ne ñoo gën a naqaree li'raab su ko defee nag bokk na ci aayaat yi nga xam ne ñoo gën a naqaree lijjanti seeni maanaama ngir laxasu bu jéggi dayoo gi nga xam ne laxasu na ko su ko defee nag lu ca mën a am aaya ji loolu mooy sababu nusool bi looloo ko tax a jug loolu moo tax a wàcc aaya ji muy sababu nusool bi ci lañ déggee ci aaya ji ne bala maa ñëw ci laqarti la maanaa yi testament lu baax la ci ab julit boo ne gëm naa yàlla li gën bala ngaa dee na nga def testament mooy bind ne lii laa fi ba lii laa yoreel diw ak diw lii la may diw ak diw yoreel sama alal ñetteelu xaaju alal bi nga xam ne maa ko moom lii laa bëgg tamit ngeen defal ma ko ci loolu daal moom la ñuy tuddee testament waaye ñun ci suñ jamono ji dañoo ragal dee ba yaakaar ne ku def testament dee moo tax da nga gis kilifa gu dee nga ñëw laaj ne lu mu bàttali ñu ne dara man de bàttaliwul ma dara lu ko waral li ëpp ci ñun dañoo foo ne def testament dana tax a dee waaye loolu lépp ñàkk gëm yàlla la bind testament sa gannaaw nuñ koy doxalee taxut a dee
ñàkk koo def terewut a dee. ab jullit bu nekk nag bu bëggee gannaawam leer du am ay jafe-jafe war naa góorgóorlu bay def testament. boo demee ci asar dafay wax de ku dul def testament boo lëggee boo dee sa ruuxu gi dañ koy tëj duñu ko tijji muy diisoo yeneen ruuxu yuñ tënk ya dañuy tënk sa ruuxu gi du am communication ak yeneen ruuxu ya te loolu kon dafa mel ni kuñ tëj kaso rek loolu nag dara jaru ko. kon nañuy gëm yàlla tey def testament yi. place sàngam laa bëgg su ma dee nañ ma fa suul diw sàngam su ma ko jiitoo laa bëgg mu jullee ma diw sàngam laa bëgg mu sang ma diw sàngam ak diw sàngam laa xameel xalal diw sàngam ak diw sàngam ñoo ma xameel xalal lii bale naa ko lii topp leen ko loolu lu baax a baax la lu jara baxi xel la lu jara timit sonne la. kon nañuy def testament bu baax a baax jar naa baxi xel su ko defee nag noonu la ko daan mag di defee usi kulla man taraktuhu min ahli an yattaqullaha haqqa tuqaatihi wala yamutunna illa wa hum muslimun wa an ya'tasimu bi hablillahi jami'an wala yatafarraqu wal ya'lamu anna ad-dunya mahma a'tat fa hiya sadibatun wa mahma amaddat fa hiya qasiratun wa mahma talat fa hiya faniyatun fakunu ibadallah kama amarakum wala tanqati'u lid-dunya fataxsiru dunya wal axira. su ko defee aussi an yakuna matami ala sunnati al-muhammadiyati fala shay'a yuxaalifu sunnata rasul fa ana bari'un. loolu lépp nga continuer la nga bëgg yëpp ci testament ya nga wax ko loolu nañ ciy bàyyi xel def ko taxut a dee ñàkk koo def terewut a dee nañ ciy bàyyi xel. su ko defee nag lii nañ ko ci jàngee ci aaya ji shahadatu baynikum ida hadara ahadakumul mawtu wax naa la ko ci aaya ji nag boo ko doon lijjanti ci mbiram li'raab bi dafa lëj dafa dugalante goo xam ne bu yéeme la ndax boo jëlee yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu shahadatu baynikum dafa dëppoog aaya jiñ génnee ci gannaawam ñu jàngoon ko démb mu yaa ayyuhal lazina amanu alaykum wa anfusakum laa yadurukum man dalla idha ihtadaytum. foofu aaya la joo xam ne dafay ñaax jullit ñi ñi hittewoo ci seen mbiri diine te toppatoo ko bañ koo sàggane. waxoon naa la ca démb la ca xaju yaa ayyuha ji tegu ci nag mooy yaa ayyuha alladina amanu shahadatu baynikum ida xadara ahadakumul mawtu dafay digal jullit ñi ñi bàyyi xel ci seen wàllu jëflante ci àdduna muy tekki ne téeréeb yàlla bi fa matale ci lépp nim hittewoo ñi hittewoo ko suñ dund ak diine ci wàllu njub ci ragal yàlla ci xam ci fonk def ndigale yàlla yi baxi tere yi noonu tamit la téere bi hittewoo ñu sonne ko ci suñ wàllu jëflante yi ci wàllu àdduna moo tax moo li shahadatu baynikum ida hadara ahadakumul mawtu testament taxaw
foofu nag ci testament boobu muy wax boo jëlee baatab shahadatu baynikum shahadatu ji mubtada la mu ñëw mu daaf baynikum mu ne mu nekk shahadatu baynikum isa xadara isa jooju boo ko jëlee dafa taxaw taxawaayu zaraf la ci shahada xadara ñëw nekk fi'lu maadi léegi nag xadara ba mu nekkee fi'lu maadi ahadakum ji mooy maf'ulam mu jiital ko mawtu ji mooy faa'ilam mu mujjee ko dafa def taqdimul maf'ul alal faa'ili bu ko defee kon ahadakum nekk maf'ul muñ jiital mawtu ju nekk faa'il joo xam ne dañ koo yéexe xiina ji badal la ci saraf ji maanaam xiina jooju badal la ci isa ji saraf isnaani jooju nga gis nag mooy xabaru shahadatu ji boroom xam-xami nuhaat yi jamee ne maanaam turu jëmm kenn du ko xabaralee ci turu maanaa tamit duñ ko xabaralee ci turu jëmm wala maawu nuhaat yi dañ koy bañ te shahadatu ismu maanaa la seede du loo mën a téye sa loxo isnaani nag yi tekki ñaar kooku ñaari turi jëmm lañ ndax ñaar ñooña ñaari nit lañ léegi nag borom xam-xam yi wax dañuy bañ loolu ci naxu te boo jëlee fii shahadatu di mubtada ismu maanaa la isnaani di xabaram taxawaayu tasniya lisim alif lay rafaayee moom xabar ji ismu zaat la ñu ne kay loolu mën naa ne dafa am luñ fa nattalee lu fa nekk luñ fa xasafee la fa nekkoon mooy shahadatu isnayni sawa adlin su ko defee nag loolu moo fa njëkkoon nekk loolu lañ taqdir moo tax yàlla waxee ko noonu ndax téere bii di alquran nuhaat yëpp ci lañ tànkee seen naxu bi kon moom dañ ciy jëlee waaye moom tabaarakallaahu duhut lu ñuy wàññeekoo ci moom mooy joxe moom alquran waaye kenn du ko jox moo jox nuhaat yi seen naxu ba moo jox ulamaawu balaaxa seen balaaxa ba moo jox fuqahaa yi seen fiq ba moo jox mu arriquuna seen taarix ba moo jox ulamaawu siira seen siira ba waaye moo jox historien yi seen histoire ba te doon te la téere bi du téere histoire du téere fiq du téere naxu du téere balaaxa moom daal téere lépp la moo tax koo gis téere bu mën a yor boo ko laajee loo yore bu tuddee téere mën a préciser si téere ba lan la loo yore mu ne téere histoire ñu ne kon histoire rek la jàngale lu du moom nekkul ca loo yore nga ne téere fiq kon fiq rek la ca moo ca ne lu dul fiq bokkul ca loo yore nga ne téereeb naxu waaye alquran moom mënoo wax ne téereeb naxu la mënoo wax ne téereeb fiq la mënoo wax ne téereeb balaaga la mënoo wax ne téereeb mantiq la waaye daal li wér te wóor téereeb lépp la moo tax mbooleem xeeti xam-xam yi ku ca taalif boo jël téere ba ak fànn ga da nga koy mufratal da ngay wax ne kii téereem bi da ko bind ci ilmu tibbi ci xam-xamu médecine la ko def kii téereem bi dafa ko bind ci xam-xamu taarix muy ilmu taarix kii téereem bi da ko bind ci ilmu siira ci xam-xamu siira kii da ko bind ci ilmu fiq waaye buy alquran moom dootoo waxatee ilmu mais ulum ngay wax moo tax ulumul quran lañ wax waaye kenn du wax ilmul quran alquran ay xam-xam yu bëri la boole moo tax kon mooy jox nuhaat yi naxu mooy jox bulagaaw yi balaaga mooy jox atibaawu yi tibb ilmu tibb mooy jox mu ariquuna yu taarix mooy jox tamit ahlu siyar moo leen di jox tamit siira moo tax kon looloo tax isnaad yi ñëw di xabar nga ñu jëlee ko ci maanaam su ko defee sama borom ne boo jëlee mu jë iza hadara ahadakumul mawtu xiina alwasiyati isnaani sawa adlin minkum jooja lim ci namm bu ngeen demee bay defi testament
boo gisee mu wax tukki mi dafa laa fekk ci tukki moo tax waaye ku bëgg a def testament gannaaw bi nga bindee xutal ñaari seede yu bokk ci yéen ñaari seede mooy ñoo xam ne jullit lañ zawa adlin lañ wax nag mooy buñ ne ku maandu mooy koo xam ne mucc na ci bàkkaar yu mag yi te nuurut ci bàkkaar yu ndaw yi kon na nekk góor na nekk ku mësoor na nekk ku am xel na nekk ku mucc ci bàkkaar yu mag yi te nuurut ci bàkkaar yu ndaw yi kooku la ñu tuddee ku maandu góor lay doon di ko mësoor di ko xelu bu mu toggoo bàkkaar yu mag yi bu mu nuur ci bàkkaar yu ndaw yi bu ko kenn gis yu suufe yi loolu moom ngay seedeloo sa testament bi fekk maanaam mi dafa bëgg a wax ne rek waaye testament bi kenn ci yéen bu ko dee sabab bi dee ñëwalee na dénk ñaar ñii ngay dénk sarta ba mooy nañ nekk ñu maandu wax naa la ko maandu melokaan wi mu war a melokaanoo ñi bëgg ca ñooña nag ngay dénk minkum nañ nekk ay jullit yu bokk ci yéen comme ni ko buddaylu moom safaan bala def ñëm dénk yónnee leen affaire bi yóbbul leen mag ko ñooña dugguñu ay jullit waaye nag atte bi xamut ci jullit rek boo tabam ne sawa adlin minkum lu mu ca teg aw axaraani min xayrikum man ngeen ko mbiram alal la man ngeen koo dénk tamit testament ba ñeneen ñaar ñoo xam ne sax bu ngeen duwuñ jullit su ngeen ñàkkee ñaar ñuy jullit fa ngeen koy defee xut leen ñaar ñu dul jullit ngeen jox leen testament ba moo tax bu dee lu fa mu nekkoon di def testament kenn nekkut fa ku dul jullit moom rek a fa ne ñaar ñi mu doon jëflante te wóoluwul leen duwuñ jullit moo tax tamit mu jël mbir ma teg ko ci seen loxo boo gisee mu ne kon bala ngaa sañ a tànn ku dul jullit di ko seedeloo sa testament bi na fekk nga loru ga mooy jullit nekkut fa kii nag moo tax moom jullit nekku fa moo tax mu tofal ci ne in antum darabtum fil ardi mooy su fekkee da ngeen tukki nekk ci àll bi ci suuf di tukki ndax foofa ñu nekkoon ñoom ci àll bay tukki kenn nekku ko mën a seede kuy jullit nekkut fa ba ngeen demee ba foofa nag fa asaabatkum jot leen musibatul mawti mooy musibaam dee doy na musiba gis nga ko alquran ba alquran jeex dee rek ngay fekk yàlla jël baatam musiba daafal ko dee waaye musibaat yi ci alquran doo ci fekk benn bu ci yàlla daafal leneen lu dul dee doo xam ngeen ne ñàkk musiba la waaye doo fekk ci alquran musibatul faqri feebar musiba la mais doo fekk musibul maradi sutura su xaweeku musiba la muy nga xam gàcca waaye doo ko fekk ci alquran mu wax ko waaye daal dafa bëgg a wax ne musibaat yu la mën a dal yépp lu dul dee am na loo dese ku xas dee nag deseetoo dara moo tax musiba yépp mi ngi xem ci dee wolof yi sax dañ koy wax wallahi xaye ngi xem ci bàyyi deena fa la ay xem lu xew nga ne sama bàyyi dee mbooleem xeeti xay yi foofu la xem amul xay bu ko gën a féetee kaw rawatina bu la fekkoon nga nekkam yaafus moo xam ne sa bàyyi yore lépp deexal ma dee xamut waaye deexal ma torox xam na de xam na koo xam ne bu dee rek nga torox yaa ngi yàccaare yor sa doole dàll wu sa bàyyi sol bu ko sumee jot na la mbubbam ya sax ëpp nañ la wala mbubbam ya maanaam sa mbubbi bàyyi yow maanaam ëpp na sa bàyyi yaa ko ëpp jëm gën koo ponkal waaye yëpp yaa ngi défendre ci sa paa bi rek moo la dëkkal loose la moo lay xottil yére moo la yoreel sa jabar ji mooy joxe dépense nga yàccaaral ba sa soxna si bu bëggee fóot sax nga ne ko demal ci paa bi mu jox la saabu yaa yàccaaral te yaa na sax am na ñu may déglu ñoo xam ne sax seen papa yi ay silmaxa lañ am jom buñ xëyee yalwaani buñ yalwaanu duñ dund te ñoo leen yore te ñoom ña nga nekk ay njàccaar nekk ay ponkal te paa bi buy yalwaani wala muy dox yenn soxla ñu leen nangoo xoo mat ngir xam complexe ci soxna yi maanaam seen coro ya ne buñ ma gisee sama papa ji nekk ku silmaxa ma koy xommat fi ma tegoon dafay wàññeeku kon man du ma fi nekk di xommat silmaxa tab silmaxa bi moo la yore yaa ñàkk jom du jeex li may wax yéen ma ko gën a xam yàlla nekkoon nag fa asaabatkum musibatul mawti tax bi sunahuma na ngeen tëj ñaar ñooña taxawal leen ñoom ñaar tax bi sunahuma jooja sifa la ci aw axaraani min baadi salaati lum ca namu nag min baadi salaati al asri mooy gannaaw ba ngeen jullee takkusaan ba pare xoo leen ñaar ñooñu nga xam ne dugguñu woon ay jullit
jàllar bi ko ñu vérifier testament biñ leen joxoon ci ay bagage mu manqué bool ba war a jar junne dinaar ki dee nekk musibi nekk ki dénkaane bind ko te ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk gisuñu ko ñoom moom dénkaane ba gisuñ ko su ngeen leen taxawalee fa yuqsimaani billaahi nañ gën ci yàlla doonte gëmuñ sayyiduna Muhammad gëm nañ yàlla yonentu yàlla Isa mooy seen ab yonentu nañ gëñ ci yàlla bu dee ab nasaraan moo séq ak waa ji procès ba nag moromam nasaraanam nañ ko yóbbu fa ñuy nekkale seen jàngu ya foofa ñu gëñee fa waaye fii nag comme yonentu bee fi nekk moom la ñu xattewoo bu dem ci jàngub kenn te jàkkaam ja la ñuy gëñee waaw kañ ngeen ni gëñloo fa yuqsimaani billaahi na ngeen leen gëñloo ci yàlla inir tabtum ndéem da ngeen a sikk ci lii ñu wax su ko defee nag ñoom tamit ñi gëñ jàllar bi ko wax ne laa nastari bihi samanan walaw kaana za qurba wallahi gëñ nañ ci yàlla ne du ñu wattee yàlla ak maanaam àdduna du ñu wattee yàlla ak marchandise am àdduna doonte le lii ñuy gëñ di ko gëñ ak di ko seq ak projet bi suñuy jege ñaare lañ duñ def loola ku gëm yàlla mooy gëñee noonu ku gëm dekki moo tax mu ne walaw kaana doonte nekk na aji gëñ ji mooy kiñ gëñloo wala ki nga xam ne dañ koo seedeloo za qurba di borom ak jege ñaare lu tax mukk ñu jaay suñ ngor lu tax mukk ñu jaay suñ diine yàlla ñu gënal kudul moom tamit ca loola ñu seede ga tamit ne wala naktumu shahadatallahi wallahi seede yàlla gim ñu digal ne nañ ko feeñal fësal ko wallahi duñ ko nëbbu inaa fu fekkee ñun daal isan def nañ loola nëbbu seede yàlla gi la minal asimina bokk nañ ca way bàkkaar ña ñi taxaw gëñ li te kat bañ ko gëñee wóor nañ leen nañ ñi de dañuy kàcc te taxaw nañ wane lii ne duñ jëndee suñu àdduna duñ jaayee suñu àdduna suñu àllaaxira duñu jaayee yàlla marchandise am àdduna mbaa ñu koy jaayee ak jegeñaale ak mbokk ak xaritoo suñ ko defee rek perte nañ ci àdduna perte nañ àllaaxira nga taxaw wax lii te na ne gëm nga yàlla ne gannaaw bu ñuy gëñee ba pare fa in xufira ala annahu mastahaqa isman gannaaw si gi ñi yër gannaaw seen a ngëñ li ne ñoom ñaar ñii xeeyoo nañ bàkkaar te mooy lañ doon gëñ defee ko ca jàkka ja defee ko ca kanam yonantu bi defee ko ca gannaaw julleeg takkusaan nga dañuy kacc te loolu moo xam gannaaw bañ gëñee ba pare ba ñu dem gannaaw si gi nag la maanaam bool ba feeñ fële ca Makka gannaaw si gi góor gëre tamit Tamiimu Daari yi tuub ci la taxaw ne lañ doon gëñ fu dara du ci woon dëgg dañu booba nag man damaa gëmagutoon yàlla rek waaye neexut ba neexut waaye daal alquran li mu wax dëgg mooy dëgg ñun liñ nekk du dëgg de dugg ci diina ji dem lijjanti ji juróomi téeméeri dinaar dem jox ko Omar ibnul Aas ne ko yeneen juróomi téeméer ya sama mbokk ma addiyu moo ko lekk dem leen ngeen topp ko man la ma lekk laa mën a fay li alquran waxay dëgg gannaaw si gi nag bool ba feeñ na Tamiimu Daari yi tuub na sesal na ne lañ gëñoon du dëgg doonte waxtu wañ ko doon gëñee waxtu bu màgg la place bañ ko doon gëñee place bu màgg la ca kanam kañ ko doon gëñee muy seede ngëñ la ku màgg la waaye boo sóoraale wut yàlla ci li ngay wax ak li ngay jëf sa yoon nekku ca yooya yëpp gannaaw si gi nag bañ xëy yàlla ne fa aaxaraani yaqumaani maqaamahuma mooy ngëñ ga dañ koy jël jox ko ñeneen mooy ñeneen ña mooy ñemoon testament ba Omar ibnul Aas moom ak mbokkam ñi nga xam ne tey ñoo moom xalal ji bu dey lu joxe yóbbante woon ko ci ñoom ñaar ñooy taxaw nag gëñ waaye duñ jëlaat ngëñ la di ko delloo ñaar ya njëkkoon a gëñ te fekk dañoo kàccoon déedéet dañuy jël ngëñ la jëmee ko ca way donnu ñi nga xam ne ñooy donnu góor gi génn àdduna def testament bi kooku moom fa aaxaraani yaqumaani maqaamahuma min al-lazina suwiqa alayhim su ko defee nag ñoom ñaar ñooy gëñ ñu nekk ñaar ñoo xam ne ñoo méngoo mbiri néew bi nekk ay jegeñaaleem ñoom ñaar bu ñuy gëñ fa yuqsimaani billaahi danañ gëñ ci yàlla ne la shahadatuna suñ gëñ jire wallahi ñiy gëñ a xaq moo gën a dëggu min shahadatihima ci ñaari ngëñi ñaari gaa yële njëkkoon a gëñ
bi tamimu ak addiyu suñ ngëñ ji mooy li dëggu waaye ñoom seen ngëñ ga ci ak kàcc rek la taxawam waaye ñun daal ñu ngi gëj ne bagage yaa ngi nii leetar baa ngi nii nekk am na dañ ko xoolee vérifié ko am na ci benn bool bu manqué xaymaam junne dinaar la mbir maa ngi nii te maanaam te laaj nañ leen ñu ne waa ji jaayut ko laaj nañ leen ñu ne fajoowut ko ñoom ñaar kon ñoo ko sàcc ñun ñu ngi gëñ loolu ñun ñi nga xam ne ñoo war a donn suñ waa ji génn àdduna di guddaylu ahaqu min shahadatima ñu tofal kenn wa ma atadayna tooñuñu mooy jalgatiwuñ dëgg ci suñ ngëñ li ina xool nañ ñee waxee woon rek la minal asimina fii tamit ñun fekkee def nañ ko ina booba ina ñun ñi itam la minal xaalimina wallahi kon bokk nañ ca tooñkat ya ñee asimina la utilisé bii mun a xaalimina alquran ka fannun la doon tele tooñ ci lay bàkkaar di sababoo saa yoo bokkee ca tooñkat ya bàkkaar binduwu ci sa kaw kon nag aaya jàngoog ak lëjj ci ay ci maanaaya aaya jàngoog hëmbu tabarakallahu ay maanaa yu bëri aaya jàngoog ëmbu balaaxa bu foor sëñ daara Cheikh Moodu bam ñu koy firil ba ci loolu la waxoon mu ne mooy aaya ji gën a naqaree firi ci alquran mooy aaya ji gën a naqaree li'raab ci alquran mooy aaya ji gën a bëri maanaa ci alquran gis nga utilisé na baatab shahada boo jëlee baatab shahada dafa bëri ay maanaa yu wuute te maanaa am yu wuute yooyu yëpp alquran moo ñu koy jàngal moo tax bul fekkati baatab shahida rek jàpp ne shahida mooy tekki seede na déedéet arab dafa sakkan shahadatu yàlla dana ko tudd namu ca teewal leen maanaam teewal leen bi maanaa shahada bi maanaa ihdaar mooy teewal moom nga jàng ca suratu baqara yàlla ne wastashhidu shahidayni min rijalikum foofa yaa ngi koy teewal wastashhidu mooy teewal leen shahidayni ñaari way seede min rijalikum ñu bokk seen ñu nekk si bokk seen góor yi moo ñoo xam ne góor la ñuy doon ci wàllu alal bu ngeen ko xamut génn góor ak ñaari jigéen baqara 282 boo demee fekk ko ca kon wastashhidu jooju tekkiwut seede mais teewal leen lay tekki kon ndeke shahada dana ñëw ci alquran xamee maanaa ihdaar mooy teewal waaye shahida dana ñëw ci alquran amee maanaam atte qada moom nga jàng mu ne shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa qada ji mooy lan mooy ne maanaam yàlla dogal na ne benn buur amul bu dul yàlla foofu shahida bi maanaam qada waaye doo ko firee ne shahida seede na laahu yàlla ne annahu naka lay mbir tey mbir laa ilaha amul benn buur ilaa wala lu dul moom njuumte la shahida mooy dogal na yàlla dogal na benn buur amul bu dul moom su ko defee tamit kon shahida bi maanaa qada shahada bi maanaa ihdaar waaye baatab shahida dana ñëw taxawaayu xakama ji firi xatte na moom nga dégg alquran ne wa shahida shahidun min ahliha yusuf maanaam wa shahida xatte na shahidun aji seeda min ahliha mu bokk ci ñooñu ndaw sax muy sulayqa waaye tamit baatab shahida dana ñëw taxawaayu ngëñ moom lañ jàng ni tey fa shahadatu ahadihim mooy ngëñu kenn ke ñoom te maanaam arba'u shahadatin billahi innahu la min as-sadiqina ma nga ca suratu nuur yaa ngi koy fekk ca aaya 7 kon fa shahadatu ahadihim mooy ngëñal kenn ci ñoom waaye doo ko firee seeday kenn ci ñoom foofu shahada bi maanaa xilfu ngëñ lay taxawee waaye shahida dana taxawaayu ndénkaane mooy shahida bi maanaa wassa dénkaane na moom nga dégg moom la alquran wax ni tey ci aaya ji ñu toll tey muy shahadatu baynikum mooy dénkaane kenn ci yéen isa hadara bu fekkee teew na teewal na almawtu dee almawtu sababi dee ahadukum kenn ci yéen almawtu maanaam asbaabul mawti sababi dee daal
bu teewalee kenn ci yéen bëgg nañ mu def testament te la gënoon sax nga def testament balaa dee a ñëw waxal ba ngay mën a wax ba ngay mën a wax dénkaane ba ngay mën a dénkaane waaye boo mënta waxati foofa dootul xamati benn njariñ kon nag bul fekkati baatab shahida wala baatab shahada rek nga ne seede lay firi déedéet am na juróom benni maanaa yu wuute benn bu ci nekk alquran moo ñu ko tekkil te alquran rek mooy firi alquran kon alquran a ngóog ak fasaag ga alquran a ngóog ak balaaga ba alquran a ngóog ak maanaam yu foor yu rëy yu yaatu yu sakkan yi mu làmboo kon nag kenn ku nekk ci ñun wan nga gannaaw dund dëgmal dee yàlla nañu mi ngi ñëw de waaye nëbbu naa leen kañ lay ñëw mi ngi ñëw de waaye nëbbu naa leen bu ñëwee fu mu leen di fekk mi ngi ñëw de waaye nëbbu naa leen bu ñëwee ci ban melokaan la leen di fekk ak ci ban suuf wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut su boobaa nag yow boo bëggee noppalu jëlal sa nopp yi ak sa xel beeg sa xelaat bi yëpp di xerewlu dee ba mel ni ab siise bu am yóbbante bu mënta fanaan ci ab horaire oto bu mu dégg muy riir mu ne booba la bu déggu riiru oto sax nopp ya dana riir mu ne ndax déggu leen fi oto buy riir fekk na booba mbokkam maa ne ko sa ngénte li dégg naa suba la yónnee naa la xaram fanweeri junne ak enveloppe boo xam ne 300 000 la horaire u dëkk bee koy indi laajte naa jox naa ko ba pare nee na 6 heures la war a xeg si foofa kooka bu toogee ba 7 heures jëm 8 heures jëm 9 heures ba 10 heures déggut horaire ba lu mu déggati luy riirati day foo ne loola la kon noona mu koy xerawlooxee nañ ko xerawlooxee dee te di ko bàyyee xel xam ne mi ngi ñëw fu mu ñuy fekkee yàlla xam nu mu ñuy fekkee yàlla xam waaye nag mi ngi ñëw moo tax yonent bi bañoon mu bett ñu mu ne ku yàlla suturaal ba jant bi fenkee la fi limaaleel sa bopp ñuy fanaani ca bàmmeel ku yàlla suturaal ba jant bi soxee la fi limaaleel sa bopp ñay fanaan yi nag ñaar rek a fi ne ku fanaanu ji wut da nga xendu ji wallahi kenn ku ne ci ñun yaa ngi war a dugg weer woo xam ne doo ko jeexal yaa ngi war a dugg semaine boo xam ne doo ko jeexal yaa ngi war a dugg bis boo xam ne doo ko jeexal yaa ngi war a dugg at moo xam ne doo ko jeexal su boobaa nag boo bañee mu bett la xat mu ñëw neel mii la weer wu ñëw neel wii la maanaam semaine bu ñëw neel bii la bis bu ñëw neel bii la waaye non bu yàggul laa dem ci médecin bi xool naa sama santé ba man def naa bilan sama lépp baax na man kay deexaguma léegi dee yoonam nekkul ci bilan bu baax ak bu bon nit bon la na bilan yàgg fi nit baax le na bilan ñàkk fee yàgg kon nag deexa ngoog mooy musiba pire moom taxal Alxuraan tudde ko musibatul mawti moom rek day fekk ci xeeti musiba yi yàlla di ko daafal dee ndax mooy koo xam ne bu la xasee gane si deseetoo dara loo waxat lu dul dee bu la xasee gane si xam ne loo dese boo ñàkkee yaa ngi dese wér soo wéree de yaa ngi dese dund yaa ngi dese koom-koom yaa ngi dese nangam ak nangam waaye buñ ne diw dee na yow deseetoo dara la nga xamoon ne que néew dafay toxalu jëm ci ñeneen sa jeeg yi nga fi bàyyi woon danañ toxalu jëm ci yeneen i góor sa photo yi nga fi fokk wékkoon dañ ko wekki sa kër gi nga moomoon da nga ko génn këyitu kër ga toxalu jëm ci yeneen i tur sa oto bi nga doon war carte grise bi dana toxalu jëm ci ñeneen tous nga ca mënu la nga moomoon sax moomatoo ko moo tax yonent bi daan wax ne akthiru zikra hazimi lazati wallahi bëri leen lu ngeen di fàttaliku li nga xam ne mooy mabbu bànneex yi bànneex bi la mën a fekkee bu ko fekkee mabbu ko kooka mooy dee bu la fekkee ci bànneexab dajee mabbu ko bu la fekkee ci bànneexab dajale mabbu ko bu la fekkee ci bànneexab wér mabbu ko bu la fekkee ci bànneexab jàmm mabbu ko bu la fekkee ci bànneexab ndomba tànk mabbu ko bu la fekkee ci bànneexab ak sëriñ nga koy tiitaroo mu mabbu ko bu la fekkee ci bànneexab lu mën a doon ak imaama ak zaama lépp mu mabbu ko nañ koy bàyyi xel te di ko bàyyi xel dee mooy médicament boo xam ne bu la xasee dugg amul benn médicament bu ko mën a faj wa ida jaa al mawtu fala dawaa yanfau
wala shafiun yadfau ku la mën a ramm ku ko mën a fanq amu fi saafara bu ko mën a jàng maanaam wéral amu fi moo tax shaa'ir ba ne inna tabiba bi tibbihi wa dawaihi laa yastatiu difaa naxbin qad ata nax bu mooy dee mu ne médecin bi nga xam ne ci li muy foor ak li muy am garab yu baax wallahi bu dee xasee ñëw mënu koo jañ inna tabiba bi tibbihi wa dawaihi laa yastatiu difaa naxbin qad ata maa li tabibi yamuutu biddaa allazi qad kaana abraa mislahu fi ma mada maatal mudaawi wal mudaawa wallazi jalaba dawaa wa baaxahu wa man ishtara kon nag médecin bi doon saafara dee na malade bi ñu doon saafara dee na ki defar médicament yi di pharmacien bi ñu jël ko muy jaay garab yi dee na ki ko defar ba pare jox ko ne ko jaay ko dee na ki ko jënd dee kiñ ko jaay dee ak ki ko jaay dee foo jëm ku ci man dara dee ay koo xam ne bu ñëwee la muy njëkk a def ki defar garab gi lay njëkk a ray jàllal bi ku ray pharmacien bi koy jaay jàllar bi ku jaay ray capitaliste bi ko jënd jàllar bi ku ray maanaam médecin bi nga xam ne moo koy jéem a faj naan ni nga ko war a jëlee door a ray nag ki nga xamee ne nii moom lañ bindaloon ordonnance ba ñaataa fi bind ordonnance balañ ko kañ koy bindal di ko utiliser ñoom ñu ko bindoon dee ñaataa fi jënd ordonnance di ko yóbbul malade ba ñoom ñi jëndoon ordonnance bala ñu waxee gëddee ñaata lañ fi jëndal ordonnance balañ caa sonna naan dee kon nag maatal mudaawi wal mudaawa wallazi jalabat dawaa wa baaxahu wa man ishtara foog loo ca man tous kon dee ngoog nañ ci bàyyi xel mënta ñàkk ñëw mi ngi ci yoon wi di xaar kenn ku nekk ci ñun kon nag yal na yàlla defal ñu tawfiq yal na yàlla defal ñu taysiir boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu woowoog li ci haju lépp xam naa suba ci waxtu wi lay doon insha allahu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ما أعجبه ما أجمله ما أبهى القرآن كلام الله ما أرواه ما أحلاه ما أصدقه ما أعجبه ما أجمله ما أبهى هيا نقرأ كي نتعلم ونحوز الخيرات ونغنم هيا نقرأ كي نتعلم ونحوز